Seydi Mouhamed Arabi Damrawi moom la ñuy waxtaanee. Damrawi nag xale la woon, xale bi muy dajeeg Cheikh Tidiane xale bu ndaw la, waaye yàlla daf ko mayoon dafa yor xam-xam ñëw ci Cheikh Tidiane te daf daan def ay karaama ñëw ci Cheikh Tidiane. Damrawi daf daan ñengo di def lu ne ba Cheikh Tidiane dajeeg moom ne ko lii ngay def boo ko bawut safara nga jëm. mu bàyyi loolu yëpp mu ñëw ànd ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane defar ko delloo ko maqaama boobu mu doon dund radiyallahu anhu. mu nekk koo xam ne waliyu kaamil la, borom xisaanatul asraar la moom Seydi Damrawi. mu nekk koo xam ne feeñuwaayu anwaar la, ay leer la tukkee ci sëriñam Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. shérif la bu sell la moom Seydi Mouhamed Arabi Damrawi, waaye borom jikko ju rafet la woon, ku bëggoon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane bëgg ko. Damrawi rek mooy taalibe boo xam ne Cheikh Tidiane daf doon jóg di ko ziyaare ji. loolu yombut de. Cheikh Tidiane daf doon jóg di ziyaare ji Damrawi. bi mu demee ba génn àddina sax Cheikh Tidiane da daan dem di ko ziyaare ji parce que dafa génn àddina ci ndaw. ku Cheikh Tidiane bëggoon la. lu tax? parce que daf ko tudde woon alwaasitatu, yow yaay dox sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu la meloon. ku daan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar fukki yoon ak ñeent par bis, guddi ak bëccëg. guddi ak bëccëg nag 24 heures la, kon mën nañ wax ne waxtu wu nekk rek Seydi Mouhamed Arabi Damrawi da daan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu bu nekk. benn bis yonent bi ne ko wala mahabbatuka bi tijaani maa laqaytani qattu. bu duutoon bëgg gi nga bëgg sa sëriñ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu doo ma gis benn yoon. mu nekk ku am yar, mbëggeel goo xam ne dafa jéggi dayoo, parce que moom lu ko Cheikh Tidiane mës a wax rek loolu lay def, moom du xalaat. dégg nga radiyallahu anhu. mu nekk koo xam ne Cheikh Tidiane ko yar, Cheikh Tidiane ko yar. gis nga wali yàlla soo àndeek moom ci njëlbeen ba ci mujjam rek yow mucc nga, doon nga maqaama Ali imam Ali Seydina Ali ibn Abi Talib. lu tax ñu naan ko karamallahu wajhahu, yàlla teral na kanamam bi parce que dafa nekk xale ñu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi yar ko mustu sujjóotal xërëm. moo tax boo demee ci ahlu shia ñoom dañ lay wax ne kenn du xalifa yonent bi ku dul imam Ali. imam Ali rek mooy xalifa yonent bi parce que moom rek moo jaarul ci sujjóotal xërëm, kon moom rek moo mën a nekk xalifa yonent bi. keneen ku dul moom nag jaar nga ci sujjóotal xërëm, kon yow doo maasum, waaye imam Ali maasum la. moo tax bi ko yonent bi seedeel dafa wax ne su ngeen xamul wàccuwaayu Ali ci man mu ngi mel ni wàccuwaayu Haaruna ci Muusa alayhi salaam. moo tax ñoom bu ñu waxee Ali rek alayhi salaam lañ ciy teg, xataa seen noddu sax bu ñu waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah dañ ciy teg wa ashhadu anna aliyan waliyillah. loolu yëpp lan moo la koy may mooy teel a nekk ak sëriñ bi, waaye li jafe mooy àgg ak sëriñ bi fa mu jëm. loolu mooy li jafe. yal na yàlla defal ñu ko. Seydi Mouhamed Arabi Damrawi moom dafa mujj dem ba fa sëriñ bi. mu nekkoon ku yàlla may karaama, mu nekkoon koo xam ne yàlla daf ko tàggataloon mbëggeel ci Cheikh Tidiane. daawut nangoo tàqalikook Cheikh Tidiane. moom fi mu dëkkoon ak fi Cheikh Tidiane dëkkoon soriwut, ñoom ñoo dendoon daanaka. jamono bi ñu nekk abi samruun ñoo bokkoon même bu ma mënee wax appartement la. étage bi ci kaw Cheikh Tidiane dafa nekk, ci suuf Damrawi moo fa nekk. daawuñ tàqalikoo ndax mbëggeelam ci Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu. benn bis diggante timis ak gee foofu wali yàlla Tidiane yi dañuy bëri lu ñu fay tëjoo. xaw ma nag ban secret lañ fay liggéey, waaye wali yàlla Tidiane yu mag ñëpp après wazifa diggante foofu ak timis dañuy beru, dañuy wéet. Damrawi benn bis mu wéet, mu jékki-jékki ba yàgg mu gis ñu indil ko benn bool baa ngi fees dell ak ndox, mais néeg bi dafa lëndëm. mu gis néeg bi leer nañ te bool bee ko leeral. mu daw radiyallahu anhu mu génn woo sëriñam Cheikh Tidiane naan ko Seydi Tidiane boobu ba Seydi Tidiane itam mu ngi jàpp kurus ni moom.
waaye Seydi Tidiane nanguwut ko wuyu mu woo ko woowoo ba sonn Seydi Tidiane ki wut ko mu delluwaat ba mu delluwaatee ci la Cheikh Tidiane génn ne ko lan nga may wooyee loo xewle ba nga may woo mu ne ko dañ ma indil benn bool ci benn mashhad ma gis bool bi dafa leeral néeg bi te bool bi xaw ma wurus la xaw ma jamaa la xaw ma lan la waaye mu ngi fees dell ak ndox ma xam ne lii yaa ko yeyoo du man loolu laal doon wooyee pour ma jox la ko mu ne waaye bi ma dellu si waate ci néeg bi fekk naa ñu yóbbu bool bi nii la ashaabu Cheikh Tidiane meloon ci Cheikh Tidiane ñoom luñ mës a gis mu baax dañuy wax ne lii yeyoo ma ko sëriñ bee ko moom Seydi Ali Tamasini noonu la meloon ñëpp dégg nañ ko ba muy jël ay cab tàndarma di leen sànni naan leen laa taxaf ilaa bayna yeddi cheikh yi yow tàndarma bul taxaw lu ñu ci kanamu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaye cab tàndarma yi ba mu waddee Seydi Tidiane dafa wax ne bahluuli Tamasini lii sama waaja la ca Tamasini moo ngi ca Algérie Cheikh Tidiane moo ngi ca Faas ñu sànni Cheikh Tidiane yi tàndarma yi wadd ca Faas mu naan lii ki ko def mooy ka ca Tamasini moom itam xàmme na sànnikat yi moo tax sàmmkatu mbott moo xam ba cay soob Cheikh Tidiane yi taalibeem yëpp kenn ku nekk dafa am lu mu la rek leel ku nekk dafa am lu mu def ci yow loo xam ne bokkut ak lim def ci keneen ki lam def ci Tamasini bokkut ak lim def ci Dembraawi te kenn ku nekk ci ñoom yàlla feeñal na bi nga nekkee ndaw feeñal na ci yow karaama yoo xam ne bu duutoon Cheikh Tidiane nga dajal ci jamono kenn attanul la parce que Seydi Ali Tamasini bokkoon na ci karaamaam ba mu nekkee xale daf daan dem ci armeel yi di wax ak néew yi di fa fanaan di waxtaan ak ñoom ba bët set bu ñëwee di wax ne diw wax na nangam diw wax na nangam diw yóbbati ma nangam te boobu mu ngi nekk ndaw kon xam nga kooku beneen affaire la naka noonu itam Damraawi noonu la meloon Damraawi moomu radiyallahu anhu mu ne Cheikh Tidiane yëkkati nañ bool bi yóbbu nañ ko Cheikh Tidiane noppi delluwaat makaanam loolu nag wali yàlla yi yàlla yàgg na leen may lu mel noonu sama sëriñ Mawlaa Cheikh Mohamed Dramé mus na ma nettali ci benn mool bu doon nappi jën mu dem ba ci digg géej gi mu fekk fa benn dëkk ba ñu ngi fa def benn fauteuil boo xamante ne ci or lañ ko defaree ca digg dëkk ba ca pénc ma lañ teg fauteuil bi mu laajte ne man ci dëkk laa egg si dëkk bi ban dëkk la mu ne fekk na fa ay nit ñoo xam ne ay ponkalu nit ñooñu ne ko dëkk bii dëkku Thierno Hassane Dème la ñu ne ko gis nga fauteuil bii moom moo ciy toog mu ne mu ngi yàkkamti génn géej gi dem jënd nag la jënd ñëw ziyaar si Thierno Hassane Dème di ko nettali mu ne ba mu koy nettali Thierno xoromalu ko sax Thierno da ko baax na waa jërëjëf nangul sax mu àggale wax ci nii la wali yàlla yi mel gis nga Seydi Tidiane yi ba ko taalibeem bi di wax loolu moom nanguwul sax déglu Seydi Mouhamed Arabi Damraawi parce que xam na moom mooy saaxibul imdaadaat mooy borom madadi te xam na li ñëw ci kanamu Damraawi radiyallahu anhu mu ne ko benn bis mu ne ko man dafa am benn malaaka bu ñëw ci man mu ne ko te malaaka boobu du n'importe malaaka parce que bokk na ci sangu malaaka yi ki gën a mag ci ñoom ëpp ngeneel ci ñoom itam Damraawi ne Cheikh Tidiane kooku moo ñëw ci man xoolal kon fan la Cheikh Tidiane yóbbu taalibeem yi Damraawi dem na ba gisee ak malaaka yi ne malaaka yi wax nañ ko nangam ak nangam te pourtant am na beneen koo xam ne Cheikh Tidiane yaroon na ko ca Faas silmaxa la woon kooku bi Cheikh Tidiane génne àddina mu ne li ko xamal Cheikh Tidiane génne àddina mu ne malaaka yi lay dégg ñuy massawante ci mbeddu Faas yi ku nekk di massaw sa morom naan Cheikh Tidiane génne àddina mu ne loolu moo ko yëgal Cheikh Tidiane génne àddina kon kan mooy Seydi Tidiane ki yar ay taalibe yoo xam ne ñu ngi saafante ak ay malaaka yaa ngi dégg kooku lii yonentu waxoon mbóot mu feeñ ci moom yonentu waxoon na Hanzala ne ko su fekkoon ne yéen a ngi dëkk ak man ci xaal yi ma nekki ak yéen mu ne di ngeen dem ba di saafante ak malaaka yi ci mbedd yi yaa ngi dégg te du wàññi dara ci nekk gi ngeen nekk li ngeen nekk kon nañ bàyyi xel taalibe naka lay nekk ak sëriñam nu muy nekk ak sëriñam mooy takkoo ak sëriñ bi bañ a sori sëriñ bi nag tegtalewut nga ñëw dëkk kër sëriñ bi tegtalewut nga samp sa kër wetu kër sëriñ bi sufiyanke dañuy wax ne kam min baidin qaribin wa kam min qaribin baidin bëri na ku sori fekk ku jege sëriñ bi la mu ne waaye bëri na ku jege sëriñ bi fekk ku sori sëriñ bi la
yal na yàlla boole ñu ci ñu jege sëriñ bi. Damraawi ne ko malaaka boobu dafa ñëw ci man ma dégg mu ne ma mu ngi may ndokkeel. malaaka bi mooy ndokkeel Damraawi ne ko ñun malaaka yi suñ déggee sa tur Seydi Mouhamed Arabi Damraawi yi dañuy yëngatu ndax kontaante ñun ñëpp dañuy yëngatu ndax kontaante. Damraawi mu ne lii de man su ma mënee am lii man mi nekku dara malaaka yi di dégg sama tur di yëngatu ndax kontaante mu ne kon kan mooy sama sëriñ Seydi Tidiane radiyallahu anhu mu ne ko waaye wa Ahmadu Tidiane fadluhu inda Allahi a'zamu min fadli mu ne waaye Ahmad Tidiane moom ngëneelam fa yàlla moo gën sama ngëneel. lu ko yàlla musa may dafay wax ne Cheikh Tidiane lam yor dégg nga ci laa amee lii ma am. Cheikh Tidiane moomu gën fuuf fu ma mën a yéeg Cheikh Tidiane moomu fa yéegal radiyallahu anhu. loolu mooy taalibe. loolu la Alxuraan di wax ne delloo leen doom yi ci seen ndey yi. doom yi na ngeen leen delloo ci seen ndey yi. tey nag jamono changé na lu bari. taalibe boo xam ne du delloo doom ji ndey ji da ngay yàgg rek doom ji lompoñ sa loxo parce que amoo meen boo ko nàmpalee. te su lompoñee bu dee dina la ci àtte parce que yaa ngi gis ndeyam te delloo ko ndeyam. dem na ba ne Cheikh Tidiane mooy nettali loolu mu ne képp koo xam ne am nga xam-xam boo mën a am mu ne nga waxtaanee xam-xam boobu noonu te mëdët boobu waxoo na ci diw laa ko jëlee wala ci diw laa ko déggee dégg nga wala nga gërëm ci diw ci sa intérieur yow mu ne lu mu yàgg-yàgg tiwoo xam-xam boobu dañ koy dakk. Damraawi noonu la meloon diggante moom ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. mu ëlbatiku mu ne ci la gisee benn martaba mu ne martaba bu mag martaba bu kowe mu ne martaba boo xam ne mu ngi ci kaw xutbaaniye boo xalaat nag martaba boobu moo ko féete kaw mu ne waaye aggut ci nubuwatu mu ngi ci ron nubuwatu mu ne waaye moom mu am bëgg-bëgg ngir ñaan maqaama boobu moom Damraawi mooy nettali mu ne bi mu amee bëgg-bëgg boobu mu bind loolu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane ne ko maqaama boobu du lu ñuy donn mu ne maqaama boobu noonu du lu ñuy donn te moom li mu bëggoon mooy sàkku ci Seydi Muhammad mooy sàkku ci Cheikh Tidiane mu donn maqaama bi. Seydi Tidiane bindaat ko lettre ne ko maqaama boobu ngay sàkku du lu ñuy donn mu ne kooku wa innama huwa waahidun dégg nga li waahidin min hadhihi al umma mu ne ko maqaama boobu kenn rek ko moom ci jamono ji ci xeet bi kenn rek ko moom. mu ne ci la xamee ne maqaama boobu noonu ndeke du pour moom waaye pour sëriñ bi la mooy Cheikh Tidiane dégg nga radiyallahu anhu. mu ne mu ragal ñu sëlbu ko mu ne lu tax mu ragal ñu sëlbu ko parce que ragal na koo ñaan yonent bi te moom leeru ko ba léegi Cheikh Tidiane moom maqaama bi gis nga wax ji ndeke taalibe na nga moytu ñaan maqaama parce que amaan na nga ñaan maqaama boo xam ne dañ ko may sa sëriñ te sa sëriñ a ko moom su boobaa yow dinañ li ci sëlbu parce que ñàkkee nga tëggin sa sëriñ. benn suufi bu mag bu daan dem kër sëriñam dafay génnee sarax dafay saraxe ay ndab woo ay xale ne leen kaay ngeen lekk su xale yi lekkee ba noppi mu ne ñaanal leen maa ngi dem sa kër sama sëriñ yàlla bu ma juyoo ak moom. xoolal suufiyankee ni ñu amee woon teggin ñaanal leen maa ngi jëm sama kër sëriñ yàlla bu ma juyoo ak moom. benn bis sëriñ bi di ko woo kaay nga lekk mu bañ sëriñ bi forcé ko mu ne xaram du lekk ak sëriñ ñu laaj ko taalibe ne ko yow lu tax sëriñ bi di la forcé kaay nga bokk ak moom ndab te nga bañ mu ne daf ma wóorut ma bokk ak sëriñ bi ndab ma tibb ci benn morso yàpp te xaw ma ndax xelu sëriñ baa ngi ci morso yàpp bi wala déet ma lekk ko te fekk xelu sëriñ baa ngi ci. mu ne ñàkk teggin googu moo tax du ma nangoo lekk ak sëriñ bi. xoolal adabu suufi yooyu tey am na koo xamante ne bu bokk ak sëriñ bi boo moytul sëriñ bi du gis yàpp du gis dara yàlla bu mu nekk ci guddi nag leen ci kanamu sëriñ bi sax boo moytu mu raas ko. suufi wala tasawuf dafa am teggin
moo tax bëri nañu dem ba yàgg gat dematuñ lu leen ko yóbbee mooy ñàkk adab. yàlla na yàlla defal ñu teggin. bi loolu amee Seydi Mouhamed Arabi Damrawi yàlla daf ko tàggataloon mu nekk borom karaama ku daan bëri lu muy def karaama la. wax naa la ci njëlbeenam avant muy dajeeg Cheikh Tidiane daf doon ñengo Cheikh Tidiane ne ko lii boo ko bawut safara nga jëm mu ne bana ko mu ànd ak Cheikh Tidiane yar ko tarbiye ko tarqiye ko mu am fatu nag fatul akbar bu doy waar parce que moom daf doon gis ak yonent bi Cheikh Tidiane di ko yónni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jawharatul Kamal ci moom la njëkk a wàcc moom moo ko dicté Cheikh Tidiane yi bi mu ko njëkkee jàng yonent bi moo ne ko demal nga dicté ko sa sëriñ mu ne am na kersa dem ci sëriñam ne ko daf koy dicté dara mu ne mu toog bañ a dem yonent bi feeñuwaat ko ne ko demal nga wax sa sëriñ Jawharatul Kamal ñu bind ko mu ne mu amaat kersa mu ne ñetteelu yoon bi nag ci la ko yonent bi gëdd ci la dem ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu defal imla Cheikh Tidiane yi Jawharatul Kamal Cheikh Tidiane yi bind ko mokkal ko léegi nag ci la yonent bi feeñu Cheikh Tidiane yi may ko ci ndigal waaye waasitatu bi moom Seydi Mouhamed Arabi Damrawi la radiyallahu anhu xoolal boobu taalibe ndax su fekkoon ne genre Demba Si la da ngay beew parce que yonentu jëflante na ko benn taalibeem boo xam ne ay alxuraan dafa wàcc ci moom yonent bi jàngal ko taalibe bi mu boole ci mu yokkaat ci benn baat yonent bi mu ñibbisee yonent bi ne ko baat boobu bokk ci woon ci aaya boobu noonu yàlla wàccewaat aaya bi ci yonent bi ne ko baat boobu bis ni ki tey boole naa ko ci sahaabi boobu ne yonent bi man léegi alxuraan a ngi wàcc ci man comme yow kooku noonu la beroo saawam xalkaande ñëwal ko yaa ngi dégg sallallahu alayhi wa sallam kon nañ am teggin boobu war nañ ko jànge ci Damrawi lu tax Damrawi parce que maratib yi nga xam ne amee na ko ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaye loolu yëpp ak lu xaal bi rëy lu maqaama bi rëy mu ngi koy jébbal mu ngi koy delloo sëriñam yaa ngi dégg radiyallahu anhu bokkoon na ci karaamaam mu ngi nekkoon ci benn dëkk bu ñuy wax Tazza Cheikh Tidiane am ñun yónni booba Cheikh Tidiane mu ngi ci Aynu Maadi yónni lenn ci ay saabaam ne leen dem leen ngeen ànd ak Damrawi ci barab sàngam ne leen ko lii laa soxla saaba yi dem fekk Tazza Seydi Mouhamed Arabi Damrawi waxu ko rek Seydi Mouhamed Arabi Damrawi yàkkamti jël benn fas war ko mu war fas wi dox tuuti rek fas wi dee mu ne fas wi yow sama sëriñ moo ma yónni àggaguma fa ma yónni ba delluwaat ci moom ngay dee jógal fas wi jóg taxaw mu war fas wi bi mu waree fas wi ba jub faas ci la dégg Cheikh Tidiane di wax ak moom ci kaddu te ba ba àggagu de kii Aynu Maadi afwan ma naan faas ci la dégg Cheikh Tidiane di wax ak moom naan ko sa fas wi mu ngi may xeñ sa fas wi mu ngi may xeñ meddi sa fas waa ngi may xeñ moom faalewut de mu war fas wi rek ba egsi dafa wàcc fas wi rek fas wi daanu dee Cheikh Tidiane na ko yow sa fas wi dafa dee woon mu ne ko waaw waaye booba damaa demagut ci yonantu gi ma yónni loolu moo tax du ma nangu mukk dégg nga egguma ci yonant bi yaa ngi dégg moom mooy dee ci yoon bi fas wi bi mu daanoo rek ñu jékki-jékki gis benn sax bu rëy génn ci fas wi di dem Cheikh Tidiane ne ko lii moo doon dundal fas wi radiyallahu anhuma xoolal bii taalibe am na taalibe boo xam ne bu ko sëriñam yónnee su ñàkkee lu ko yóbbu du dem sëriñ bi day yónni na ma boobu ba léegi waaye man mënumaa dem aw ma oto maa ngi xaar nangam ak nangam bàyyil xel taalibe bi sëriñ bi waxoon fii ci Medina ne ko bu subaa dama la yónni Koosi mu daw jëm ba Koosi ne yéen waa Koosi ñëw leen waa Koosi daje mu ne leen Baay nee na suba dina ma yónni ci yéen mu daw ñëwaat ci Baay kii kay xaarul oto yaa ngi dégg wax ji gis nga Cheikh Tidiane fu mbootam nekk rek da nga gis wilaayaay maanaam adabu suufi yi dañ fay feeñ kenn ci ñoom Baay woowaat na ko ne ko dama la yónni Koosi mu dem def li ko Baay yónni ci saa si mu ñëwaat ci lu ma tut benn seconde Baay ne ko déedéet lii taxul ma yónni la de lii taxul ma yónni damaa bëgg nga dox dem nga dox ñëwaat ki defoon loolu mooy Seydi Aline Cissé kañ yónni woon te naan waa Koosi Baay nee na suba dina ma yónni ci yéen mooy ma màlle te pourtant ñi Baay yaroon ñoom itam noonu lañ meloon nettali nañ ma ci Cheikh Kabir Faye muy bëkk néegu Baay ku am teggin ñu ne su àndaan ak Baay tukki bañ wàccee Baay ci hôtel Baay jox ko néeg ne ko néeg bee demal nga fanaan fa
moom du nangoo fanaan ci néegam ca buntu néeg baay bi lay fanaan ci hôtel ni muy seet déeg yooyu biñ ko laajee lu tax mu ne damay bañ sëriñ bi am lu mu soxla ci guddi gi fekk maa ngi nelaw sëriñ bi di ma yee loolu mënuma ko ci buntu néeg baay lay fanaan li baay yàgg ci hôtel bi yépp ba ni baay di ñibbee du nangoo fanaan néegam ñooñu noonu lañ meloon parce que xam nañ martabaay wali bi kon Seydi Tijaani noonu la meloon bokk na itam ci karaamaam yàlla daf ko natt woon ci soxnaam nag mu bëggoon soxna si nekk kaani xeñam gis nga wali yàlla yu bëri dañu am loolu dañu am natt boobu dañu am natt jigéen soo ko xoolee da nga yaakaar ne moom ab ragal la dafa ragal soxna si fekk déedéet wilaaya gi moo ni toll wilaaya gi moo ni toll xam ngeen Jeyli kay baxal nañ ay téereem Jeyli soxnaam taw na ku lu nekk te terewut keroog la gën a bëgg soxna si karaama bu nekk won na ko soxna si te keroog la ko soxna si gën a xas Jeyli tasarruf na ci deram der bi di naaw ba egg si dëkkam waa dëkk bi yëpp génn di ñaanlu ci moom soxnaam génn ñaanlu ci moom mu ne ko demal nga indil ma sa or soxna si dem indi caqu oram jox ko Jeyli te xamul Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la radiyallahu anhu Jeyli delluwaat ak der bii naaw tasarrufaat boppam ñëw mel ni meloon egsi soxna si ne ko du doxkat rek nga doo fekkee lu baax mu ne ko lu xew mu ne ko wali boo xam ne du sa morom moo fi ñëw ci der bi la toog der bi di naaw ñaanal na ñépp man mi ñaanal na ma mu ne ko mu ne ko waaw am na jëflante ak moom sama caqu or bi laa ko jox ñaanal na ma Jeyli génne caqu or bi jox ko mu ne ko xamoon naa njaber gi yaa koy def danga ñoo njaber waaye du tax man ma gëm la xoolal pourtant njëlbeen dafa tagg Jeyli nag wax ne wali bi fi jaar nangam ak nangam waaye bi mu xamee ne Jeyli rek mu ne ko xamoon naa danga may njaber loolu nañ ci bàyyi xel dem raaw yi yàlla daf ko nattoon ci soxna si lu soxna si wax bu dégg bëccëg loolu lay def soxna si xëy benn bis ne ko damaa bëgg lem bu bees te jamono jooju lem du am mu jaaxle woo soxna si ne ko jamono ji lem du am maanaam muy defal soxna si ne ko lem rek waaw foo mën a dugg di ma génneel lem yàlla daf ko mayoon lu mu bëgg moom Cheikh Tidiane lay woo mu ne Cheikh Tidiane léegi mu ne soxnaam si génnal ci ginnaaw kër gi boo demee ci ginnaaw kër gi rek ci wetu sàkket bi da nga fa fekk lem soxna si dem ci ginnaaw kër gi fekk fa benn gàmbu lem ci der muñ sol ci der ba fees del mu yenu lem bi dugal ci biir kër gi mu ne ko Cheikh Tidiane moo la ko jox soxna si génn topp waa dëkk bi nag ñu leen sama jëkkër rek moo fi takk tubéy képp koo xam ne sa borom kër mën na lii na def su ko mënut na ngeen xam ne seen jëkkër yi ak man ñoo yem ay takkatu sër lañ problème ñëw na xam nga jigéen lu muy wane woo moromam ki te loolu dafay am jigéen bu sañse ne dend ak moromu jigéenam te yow sa soxna sañsewut lu mel noonu mu dellu ci kër ga am na nu muy mel te mu créer la problème loo wax mu xëpp ci kaani waaw man kay danga maa négligé man kay nangam ak nangam fekk lam gis ca biti moom moo ko yóbbee bu ñu xëy ni rek ñu naan jigéen ak moromu jigéenam ba ay nawle lañ nangam ak nangam waaye bopp yi yemuñu soo ne lii kii di léttoo moom ngay léttoo te yemu leen bopp manka mun na am noonu la dem raaw yi meloon ak soxna si commencé di xas nag waa dëkk bi nag ne lii du sotti parce que kii dafa nar a tas suñ kër yi xale la woon de ne kii nañ ko fexeel radiyallahu anhu li nga xam ne wali mag suuf la woon benn bis benn waay ñëw na ci moom di ko ñaan xaalis ne ko may ma weccet ma am lu ma jëndee dem raaw yi xeelu ko xel bu metti ne ko demal ci samay noon ëllëg ñi lay fay pour nga rey ma ñu jox la xaalis xam nga kon dem raaw yi xamoon na ki koy rey comme ni Seydina Ali ibn Abi Talib xoolee woon Abdurahman ibn Maljam ne ko yow yaa may rey ëllëg kii moo may rey noonu la dem raaw yi xoolee itam ki koy rey ëllëg ne ko demal ëllëg ñi lay fay xaalis ngir nga rey ma ñu jox la xaalis moo tax wali yàlla ñoom xam nañ yépp xam nañ ndogali yàlla tëral yépp
waaye da ngay nangu ndogal yàlla moo tax watawaasaw bil haqqi watawaasaw bis sabri sabru googu loolu lay jàngale da nga gis tajalli jalaalu pe yàlla bi mu wóor na ne lii ci man lay aw waaye mënoo ci dara da ngay nangu parce que watawaasaw bi sabri bi loolu amee waa koñ ba fexeel Damraaw yi ñu ne léegi luy pexe ñu ne nañ ko rey ñu xool waa jooju ñu fay ko waa jooju moom moo rey Seydi Mouhamed Arabi Damraaw yi fekk fi mu toog rek mu jam ko dégg nga ràbb bu dijj mu jam ko rek Damraaw yi daanoog moom deret ji di tuuru ba ni mu génne àddina à l'âge de 28 ans ñaar fukki at ak juróom na ci la génne àddina xam nga kon ku xale la radiyallahu anhu waaye lu mën a xew lépp loo xamante ne doxoon na diggante moom ak Cheikh Tidiane yi pacte boobu noonu signé woon na ko te mataloon na ko te musta ñàkkee Cheikh Tidiane yi teggin yaa ngi dégg radiyallahu anhuma allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqq qadri miqdaaril azim